أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم قاد له الله ما اختار له. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki juliti bokki taalibe yi bokki waa daara ji ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunu jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi seexil xadim di ñaanal bu baax Seex Muhammadul Muntaqa mu yàgg fi loolu tànd ko wér ci barke borom Tuuba. gannaaw loolu bokk yi ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulub suba mu jëm ci njàngale Serigne Touba ki ndénkaanim yu teddu seen lii te fees dell ki njariñ ñu di ko toxale ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim ibnu Sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér ci barke borom Touba. mbokk yi ñu ngi ci téere bii di waxtaan yi borom Touba ci xaaj bu njëkk bi nu fas yéene jàll ci ndénkaanub juróom-ñett fukkeel ak juróom. bismillah. bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem Sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaaralahu daana digle ñaar fukki xisibi alquran ci bés bu set. Sëriñ Alxaaj nee na wér na lool. bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu daana digle ñaar fukki xisib lu bari. Sëriñ Alxaaj nee na wér na lool. bokk yi foofu la ndénkaan li yem muy ndénkaan bu mat a takk te bàyyi ci xel bu baax. sëriñ bi daana digle ñaar fukki xisib lu bari, ñaar fukki xisib alxuraan nga koy jàng bés bu set. sëriñ bi daana ko digle lu bari. sëriñ Alaaji Mbàkke nee na moo ëppoon ci li mu daa digle ñaar fukki xisib moo ëppoon ci li sëriñ bi daa digle nit di ko jàng bés bu set. wallaahu alam. ñu jàll ci ndénkaanu juróom-ñett fukkeel ak juróom-benn. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na ñaar fukki xisib ku koy saxal du ñàkk njël benn bis wër na. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na ñaar fukki xisib ku koy saxal du ñàkk njël bis bu set. Sëriñ Alxaaj nee na wér na. bokk yi foofu la ndénkaan yi yem ba tey muy ndénkaan bu mat a takki te bàyyi ci xel mu jëmaat ba tey ci ñaar fukki xisibi alquran nit ki war koy saxal bés bu set nga xam ne loolu sëriñ bi daana ko digle. Sëriñ Alxaaj nee na moo ëppoon ci li mu daa digle. ndénkaan bi ñu toll sëriñ bi wax na ne ku koy saxal du ñàkk njël, maanaam du ñàkk njël mooy ab dund du ñàkk ab dund. Sëriñ Alxaaj nee na wër na ndénkaan bi wër na. gannaaw ndénkaan bi am na lu ci Sëriñ Alxaaji Mbàkke andi ci leeral. Sëriñ Alxaaji nee na li ma ci xam Sëriñ Alxaaji nee na li ma xam ci ñaar fukki isib nga koy saxal bés bu set nee na te dégg ko ci ay mag ginnaaw wax ji wala ginnaaw wax yooyu. Sëriñ Alxaaji nee na moo di képp ku koy saxal sab coono dana néew lool ci àdduna. wallaahu alam. Sëriñ Alxaaji nee na li mu dégg ci ñaar fukki isib nga koy saxal bés bu set gannaaw wax ji ci sëriñ bi wax lim ci dégg ci ay mag ci wax yooyu moo di képp koo xam ne yaa ngi saxal bés bu set ngay jàng ñaar fukki isib alxuraan sab coono dana néew lool. wallaahu alam. mbokk yi ba tey am na ndénkaan bu ñu wees woon sëriñ bi waxoon ca ne juróom benn xisibi alxuraan ku koy saxal dara du ko lor ci àdduna ci diggante asamaan ak suuf. Sëriñ Tuubaa nee na juróom benn xisibi alxuraan bés bu set nga koy saxal di ko jàng dara du la lor ci diggante asamaan ak suuf. sëriñ bi ba tey digle woon na fukki xisibi alxuraan bés bu set loolu bokk na ci li mu digle woon. wallaahu alam. yàlla suñu borom sax ci dégg